radiyallahu anhu doon fa yóbbu ay addiya wala lu mën a doon rek am na lu leen sam yónnoon leetar la wala addiya wala lu mën a doon Cheikh Ibrahima ba mu leen gisee dañ leen yéen ñii boo leen doon jigéen ma ne sëy ngeen ba wanu lor sëy ngeen ba wanu lor maanaam bu ngeen doon jigéen ma ne sëy ngeen ba biir ginnaaw jigéen moo mën a takkook borom këram ëmb toppe ko ca ko gis xam ko sàkk ak noorulaayi Allahu akbar maanaam dafa gis leer gi ne ci ñoom. waaw la ilaha mu xam ni ñii am na kuñ taxoon. waaw waaw. lamp ngor bi lu mu fa jëriñ. lamp ngor bi xanaa avion yi di xam fi ñu war a wàcc. ma ngoog leer googu nag la Cheikh Ibra la gis ci ñoom. ci gaa yi taxawoon nag sëñ Tuba. waaw radiyallahu anhu ni leen nag damay jébbalu ci yéen waaye laa ngeen yóbbu te ka ngeen fa ngeen jógee waaye laa ma jébbalu ci yéen. est-ce que topp leen rek. yóbbu leen moom la ma jébbalu ci yéen. xet ga dugg na ko. waaw ndax ci loolu lay jàpp ba keroog muy àgg fa mu jëm. parfum bee ko xeeñ. xet gi. da leen topp ba keroog ñuy àgg ñu won ko gaal gañ ko def. waaye laa ñu won ko parfum bi. est-ce que moo tax mu topp leen. mu ànd ak ñoom ñëw ba jàkkaarloog moom. jàkkaarloog ko tedd ki waaw. waaye li gën a xoromu nag mooy li ma la waxoon léegi dala na la wax ala Muhammadi. Cheikh Ibra li ko Sëriñ Tubaa tontu mosu koo tontu ku jëblu ci moom. est-ce que ndax Cheikh Ibra néewtoon ci daara ji bi daara ji tas. bi sëñ bi di wax naan ku fi jàng idoon na nga dellu Cheikh Ibra néew foon de. am na ñoo xam ne ma nga fa. am na lu mu leen wan ba tax ñëpp ñëw bëgg doxe ni muy doxee. am na ñu wax loolu waaye histoire moom li ma la wax léegi rek. kenn du ko tëlee. waaw. te yemul benn place. est-ce que lu neex a ngi noonu kenn du ko tëlee. léegi bi loolu amee nag bi mu ñëwee. li mu wax sëñ bi ak li ko sëñ bi tontu. ci bis bi la amee woon. mooy damaa bëgg a àgg ci yàlla. Allahu akbar. xam nga loolu moom laaj na leneen moom. ah dëgg la de. waaw dama bëgg a àgg ci yàlla. léegi mu des da koy nangul wala déet. maanaam Sëriñ Birahim bi mu gisee Sëriñ Touba rek. loolu la ko wax. xam na ni kii laa doon seet. waaw bi mu ko gisee rek tànki dafa damm mu tàmbali raam. ci saasi. waaw waaw. ba ma gisee tànki dafa damm xam nga nit da nga ko bëgg ba mu lëndëmal say bët. waaw loolu daloon Yuusufa. waaw ca baay ba. jooyu ko ba gumba. jooy ba bëri dem bëgg rek ko teg. ca fel du jàmm. waaye yàlla moom ab gis. bi mu koy delloo si dafa yomb lool. mu ne baay bi doom ji moo ko gis lowaat te ñoom ñaar ñëpp ay yonent lañ. ndeysaan. waaw bëgg. moo tax Cheikh Ibra bi mu gisee Serigne Touba nag. radiyallahu anhu. xamutul dara. Cheikh Ibra àgg na ci ba. àgg na ci ba bi mu dem bi mu toll ci wàcc ci daara ji. bor sëñ bi di ko yeewi. Cheikh Ibra àgg na ci ba du dégg waxi sëñ bi. du dégg. du dégg ay waxam. lu tax. du dégg bëgg gee tax du dégg ku me buy dem buñ ko woowee danaan yaaram mu ne faal mu ne ko ba jóguñu dem ku baax kat buy wax yaa amee xam nga sëñ Tuubaa bëggoon a yonte bi ba suukar du saf ci moom. sallallahu alayhi wa sallam. sëñ bi dee suukar ba muy li dégg rek noonu. Allahu akbar. waa ki bëgg ki mu dégg. ba am li mu bëgg ci moom. waaye ki gis moom xanaa moom bu yaa fusut war naa mën am li mu bëgg. ah dëgg la de. face à face. waaw demal ci yonent mu indi la ci man. sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi faatu bu am junni at ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk. xama saran 1270. Cheikh bi ñu ne ko demal ci kii mu indi la nga nekk Kajoor mu ne Bawol wala ngeen bokk nekk Kajoor. est-ce que. kooku xanaa war naa wërta sooy nag. déedéet. demal ci diw mu indi la ci man te keñ lay wax yéen ngi bokk dund te kee moom faatu na moom. boobu yonent bi néew fi. bi mu ko gisee nag sëriñ Basiiru mi wajuru Seex Mamadu Muntaxa mi mbindam ci xisa boobu ci Seex Ibra Faal ñëpp dañ koo doyloo. ay xisaam sax lay wax ndax moom da koo ñeme woon. Seex Ibra ci poojum sëriñ Basiiru la wàcce la génn àddina. ndeysaan. ndax dafaa jaaroon rek mu téye ko ndeke boobu day bëgg a wàcc. dafa wax ni
xaka xaleya muriduhul kabir nettali na ma kan moo ma nettali mooy taalibeem bu mag ba nga xam ni min fursaani niyati tilwa sayqihi nga xam ni tilwa xam nga ci arab mooy nouveau mi ngi bokk ci gawar yu mag ya ba xaw a mel ni sax sëriñam ba mu ne ko kaay ma nettali li nga xam ne moom laa fasanteeg sa bàyyi ci kóllëre ak jaayante xam nga kóllëre gi bu amutoon bu sëñ bi demee Cheikh du am benn sëriñ waaye kóllëre gi moo ko ci bàyyi ba tey moo ñu dal ñun ñii ndax yàlla teraanga ji doon defal na ko nit te bu mu fa jógee dafaa yem waaw dëgg la de daawuda de ak ay ñooñam nga xam ne weñ gu ñuul ci la ko yàlla moom la ko yàlla tàggatoo nga xam ne da koy lem te du ko tàngal